ma jóg di kañ ak di way ki ma defal lu jara way kun suma gore nag sant la Mbàkke yaay sa baram dinaa la way ba xëy di way dinaa la nit ba nga feeñ ngir def nga ma salampu bi ma xëy di nit sa baram ban mi fi xëy de seddale te sedd man lu dootul jeex te jox ma lépp looy may mayaat ma tey sa baram te jox ma faar ma sant la faral raxas te yeesalaat te sol ma mbaax gi fii ci yow Mbàkke yaay sa borom li leer la tey du way naxe li dëgg la du way pexe yow yaa di Xaadimu Rasuul Mbàkke yaay sa borom li rek la Ibrahima yor ba muccu tey ci sawara sañu taloon ngi lool ko ca muccal ñu tey sa borom li rek la yoneen yaa yoroon ba tax ñu xëy di la rek te yaa ko yor di ci la rek larkat bi yaay sa borom fa ma sa jaar ñu ràññe la fa ma sa feeñ kawe na te nanga feeñ ci gandigal taral nga ñoo sa borom yow yaa di xayrul anbiyaa yow rekk ma sax di way yow yaa di jàmmi Yàlla ji Mbàkke yaay sa borom te laa la xewalu ne ngir jox ma farlu ne yaa fopp nga ne def ko ci man Mbàkke yaay sa baram yow rekk a faal buur yi le yow yaa teral mbër ya way ràññeeti leen waa jile ràññe naa la sa baram kon sant leen ki leen defal ràññe leen ki leen teral may leen lu kenn masula am Mbàkke yaay sa baram yow mi faloon buur ya way yow mi defal góor ña way defal nga noo jama kipal Mbàkke yaay sa baram ku naaru laan danab murit bëggoon murit di war murit nga far ko de sadiixu ba muy wommate jëme borom Sëñ Gandi gaal ya lay waxal ngir yaa fi xëy di ma teral di ma sagal di ma defal Mbàkke yaay sa baram dama yoroon aw fas wu yooy daan doxitam doxin wu yeex nga xëy joma aw naaru góor yaa tax ma raw sa baram man weddi naa bépp ngëmeel man fàtte naa bépp xameel man dagg naa bépp mbëggeel te jeex ci yow sa baram li nag du ay wayi kese li nag du ay waxi kese lu jëm ci yow ana ngërëm gërëm ñu tey sa baram dinaa la way ba xëy di way dinaa la nit ba nga feeñ ngir def nga ma salampu bi ma xëy di nit sa baram dinaa la way ba xëy di way dinaa la nit ba nga feeñ ngir def nga ma salampu bi ma xëy di nit sa baram jërëjëfati Mawlana Baye Khadim Mbacké jërëjëfati Mawlana Baye Khadim Mbacké jërëjëfati Mawlana